إلا بالله العلي العظيم. الحمد لله الذي خلق الخلق وجعل منهم رسلا واصطفى من الرسل محمدا وجعله أكرم الرسل خير العالمين وجعل أمته أكرم الأمم صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته. baat bi nu ubbee di baat bi yàlla ubbee kàddoom barke ba ca yàlla def yàlla na nu ko defal ci sunuy kàddu yi mu néew mu bari yàlla na ci yàlla def barke jotaayu bi yàlla barkeel li olof di tàmm wax ñu ubbee ko ci bismillahi rahmaani rahim sottale ko ci alhamdulillahi rabbil alamin yàlla na nu ko yàlla def di beral nuyoo ak i ñaan sang bu tedd bi di sangub jamono maamam moo waxoon wasilu hada zaman nee naa bokk na ci yi nga xam ne bàyyi lay waxal ko ko mu waxal ko boppam ci xutba moom moo waxal boppam ne maay sangub jamono mu ne وسيد هذا الزمان ياتي ويخالف العلماء يوافقه نفوتك ويدعو بالدين والهدى الى الله مهدي غنيو مو waxal boppam ne ginaar nen ya naan nen mu ne juróom lu ma yées lu ma juróom li ma am càlla la nga jóge ca moom ba ci Seydina Abdoulaye kon xëy na ku gëmul bàyyi laay waaye ku gëm bàyyi laay doo werante baa di sikki sàkk ci sangu jamono ba pare da ci am loo xam ne dama ci bëgg gën cee yee nit li tax yaakaar fii di ngëneel bàyyi ji xam nga ko xam nga ko jaajëf moom mooy jeexitalu baax ca bàyyi laay ba ci bàyyi raal càllale ñoom dañuy dugg ci première génération ma lay wax lu leer loo xam ne dama bëgg ngeen déglu ko bu baax ay magam kenn mënu ko si woon a jur te ñun ay rakkam ñëpp jur na lu ñu mag dañ ko wax bàyyi raal mënu ko woon jur bàyyi seen ci mënu ko woon jur ay waajuram mu liggéeyal leen diwlu mi mag ci ñun jur na lu ko mag gis nga diggante bi tey bu ñu doon toj jumaa ji ngir yokk xam nga tollu nañ te dina ci yokk ku sa njaboot yokk sa njël yokk xam nga bu baax li ñuy def fondation bu Seydina Issa defoon dañ ko fay bàyyi yokk ngir buñ ko fa dindee siru ba dem dama leen jox lu leer man dama jàpp ne sëñ Ibrahima maa leen ëppale ci yéen ci moom yéen ñi mu jóg wallahi al azim wallahi al azim xam naa li tax yow moo ñu boole woon ca Géejawaay bu nu dajee jàmmalaay ma ne repos moo général yàgg na bay xale le te ci beneen mbir la woon te moom moo ñu boole woon moo tax jeexitalam yooyu ba pare mag ñi Seydina Issa dafa fekkante baayam jëflanteeg moom bàyyi ma joon jëflanteeg Seydina Issa topp ki ñeent fukki at yu yokkatul delluwul gannaaw musul sax mel daawul bëgg sax jabootam niroo colin ak jaboot Seydina Issa sama bàyyi jël seen bakkanam def leen ba ñu nee taaw mu ne mooy
dem ca guerre ba la tubaab yi waxoon fekk Seydina Issa toog ñu ne Seydina Mandione ci topp mu ne kenn du dem Issa du dem Mandione dem man Babacar may dem yooyu façon topp yëngatu joxe naa sama bakkan ngir samay ma yàlla déyal ka bakkan ba mu dellu si ba pare mu saway fay bakkan moom mu liggéeyal leen ñun fekkewuñu leen wala liñ ci fekk tollu woon ci ñu wër leen a liggéeyal ba am seen ngërëm moom mi leen liggéeyal ba am seen ngërëm nag yàlla dafa fiy bàyyi ñu liggéeyal ko ngir mu barkeelu ca ngërëm loola wallaahi alazim ma nekk ci biir néeg wax ko ma ne ci biir ci biti wax nga ngir la ma ci bëgg a xam naa yàlla xam na moom xam na turandoo nga ne sama tur te dama ko doon ñaan yàlla ba yàlla def ko wax naa ba tàyyi ne li may wax ci moom waxuma ko ngir lu neex doom wala neex kat su dee ndax mag ñi dañu daan tarbiyu seeni kilifa ba am seen ngërëm yóbbaale moo tax lu ñu am mu barkeel moom mi jeexal càllale boobu première génération boobu waaye Seydi Diop mënu kaa jur Bayraan mënu kaa jur te ñun ki mag ci ñun muy duudu jur na lu ko mag kon moom mooy jeexal ci lu mag yi ma dolliwaat leen loolu ngir wan leen ni waxuma wax joo xam ne dañ naan Mamadou Lamine lan lay laaj la jee wax dafa am lu ma bëgg ma itam mu xamoon amoon lu mu bëgg xam ko liggéey nga fa am ñun ñu bëgg liggéey ci moom mi yàlla maamam gërëm ay baayam ak i magam gërëm ko noonu ni barkeelu ci ngërëm loola fi ma la teg nag mooy inna rasula bi katril muslim ki nu yónni martaba ku koy yónni la taxawee sa ñëpp laay dafa am xam nga rek kii ni jam na lu yàgg la laay yàgg toogee jiwaay ji tante yi ku nekk kaa di wax ndax loolu lii doo ci wax mu ne sama maam ku ko war a waxal moo koy tànnal boppam mu ne ñaar yi ab xalifaa ko moom waaye fédération maa ko moom ndax man la sama bàyyi mu jot dégg ñaar yi xalifa ku mu ko jox moo ko moom waaye fédération maa ko moom maay seet kan laa koy jox kon bu la ko joxee xam nga fi may waxee kon lii su ma ko yëggee jox la ka dama jël mbaxtu ba delloo ko ca naara nga sa ñëpp laay moom lépp te mag ñi démb sunu maam ay xalifaam juru leen yàlla terale leen ak xilaaf ñu dellusee ak njabootam yor xilaafa ka kon fédération des daayira Laayeen war na yor bisi mag yi ndax de bésu njóobeen du bésu Mamadou Lamine wala maam Diin wala maam Anta bésu diine ji la ndax ñoom dañu jëflante woon ak sunu maam ngi lay sama maam Limaamu alayhi salaatu wasalaam dafa mu xaddamal mu commencé joxe ay wirda ànd ak ña ma joxoon ay wirda indi leen te mosu ñoo jëmmoo mu tere la ko jàkk ji sama maam Babacar jiite ko 70 ans 70 ans sa waajur nee na sama baay Babacar dama ko rusbe bu ma waree dem naafila Yoff damay am problème ndax bu mu ñëwee du nangoo toog ci kaw te man bëgguma mooy toog ci kaw muy toog ci suuf ndax parma ba mu ko joxoon ndax sama maam da nekkoon Babacar bàyyil ma ànd ak ñenn ñi te ànd ak sama njaboot loolu la ko sama maam waxoon nee na maam Alassane maam Gilaay maam Alassane Diop maam Gilaay moo ko indaale waaye man fii laa juddoo Yoff ca defe su géej gi ñuy xëccoo mbaax yi sama jëmba ci gis naa ko dégg bi mu ne sama loxo bi yàlla def na ci may goo xam ne lu ma jaboote mën na cay jàllal
maam Alassane Diop ba bàyyi lay di rëndal géej ba ginnax ba dalee dugg ci kër ga moom mooy jëloon këll ba yéegi ko téye ko mooy xale fajar ga ba bàyyi lay boo tee loxo yi uti géej nee na xale laa maa ngi ci seen bi mu ne bu duus bi jikk bi ñëwee ñun ñëpp dañu dox bàyyi lay taxaw mu wër bàyyi lay tooyal ñun ñëpp delluwaat te bàyyi lay tooyul bàyyi lay gëcca mooy nettali de nee na beneen bi doon ñëw nag ñoom ñëpp dañu gëm ne tey moom mooy seen bés bu ñu jël ndax ginnaaw bii bu dalee ci seen faagagal leen ñoom ñëpp mu ñëw ba tiim bàyyi lay ba mel ni basan bu ñu leen wël ba tig loolu doomu maam ngi laajee tamit kon cër la bu nu koy naree yemale sa noonu njóobeen ndax sunu maam la kon danoo fekk tool bi bàyyi ñu tool bi ñu génn ci waar te tool bi yëpp la ñu war a bay ba mu rafet lu jëm nag ci diine ji fédération des daïra Layène bi Seydina ma joxoon ndigal sëñ Ablaye mu créé ko lu officiel ci diine ji fédération war na ko jël yor ko ngay doom ju nekk ndigal di ko baax xam nga ay wax naa am na doom yoo xam ne dañuy tiital seen baay am na doom yoo xam ne nag du ñu tiital seen baay dañuy dalal seen xel yi daaw bi ñu demee France gisuma la xaw tuuti ma duggal avion wallahi parce que yow xam nga li nekk ci wax neexul bu sañoon am ku la waxal surtout koo xam ne bu waxee ñu wekk wegaana la ci ay di gër dëglu la du ma waxantu te ñàkkuma fi maa gën a bari maslaa ci àdduna waaye am naa ful ndax judduwuma ci ñu ñaatu si waaye nag dafa am lu bari loo xam ne jaral ma bu ma gisee lu ma jaralul rek moo wan ko ginnaaw dem waaye nag bu jàmmaat loo jotee fa izaa azamta nga lay def fa tawakkal ala Allah inna Allaha yuhibbul mutawakkilin lii ma wax ci sa bàyyi nag kenn ku nekk yóbbaale te ñaan mu gën fi yàgg mooy jiitu lu mag est-ce que seetlu nga li ma waaw d'accord ngeen ci ay magam kenn mënu ko cee jur te ñun ñëpp mën nañoo jur xam kay beneen génération ci moom la ñuy xeeñ doo sëy naa Baye Ra Baye Seydi Thiaw Baye Madjo Baye Babacar sëy naa Isa ba ci maam moo tax naaru góolu xel yaa ngay jëkkante Baye Laay kon ñu jël première ñun ñu way Abdoulaye tekke sangi sooda kaana laa li yu'azzibahum wa anta fihim dañu gis Baye Laay wa anta fihim bi nag ma toog fi wa anta fihim bi mu toog fi wa anta fihim mu toog fi te yàlla na fi yàgg a toog Abdoulaye moomas um ngalam bil islam Abdou yaay général Habiba laay du seen maas moo di Seydul Islam ngalam bil islam Abdou yaay général Habiba laay du seen maas moo di Seydul Bilaay laay di si biir Sénégal jàmm moo fi fanaan di si biir Sénégal jàmm moo fi fanaan sunu biir yi nekk sunuy tool ak fépp Baye Laay fekk na fa dina ziar ba bi ñuy feebar ba bi ñuy dee Baye Laay nuy ziar noonu man nan kaa def si ziar waaye moom it aw ma googu man musul jaar ci sama tur ñu def la góor gi góor gi wallaahi musul jaar ci sama tur góor gi lu ormal ormal kon nu nit dañuy jéem ndax da daan wax ne sama njaboot ak Baye Babacar Laay bu leen laal man Abdoulaye gor dafa
bàyyam ñaanal moom moo ko fàttali mooy toog fu mu toog rek moom ñun fu mu nu gisee rek fàttali moo tax mu ne dégguma leen si dara ma ne ko yàlla boo nu dégg si dara kon orma bii nga defee xam na la ko yàlla teel njaboot gi jox la taalibe yi jox la joxoo ko sa bopp sa bàyyi moo la tànn jox la loolu dafa mat a fàttali da nga wax baat dafa génn góor am gan bi gan gi ñëwee mën nañu seet ganaar gi gën a mag ci ganaar yi ñu rayal ko ñu daal di jël gi ci gën a rëy da nga xam ne góor gi dañ doon wax naan waa kii lu muy xaar ci ganaar gi ñu defar togg toog góor gi nekk yaay seetaan xam nga mag ñi dafa am nañu daan lekk bu jëkkoon diggu ndax xale musukaa la dañu lay daggal tegal bu jëkkoon waaw naar yi sax aada boobu la ñu buñ tegee kuskus bi rek lekk kuskus bi mu jeex borom kër gi ku ne mu daggal la ci ndawal la jox mag ñi diggu ndax xale musukaa ñemee la mu ne ko seetaat leen góor gi seetaat leen yi baax ci ganaar gi yépp jox ko ni si des seet boppam ba ma des baat bi baatu ganaar suurul kenn mu jël ko jox ko góor gi njaboot gi ne dëgg yow kuy seet baadoo la ba yam sew waññee teraan ji la góor gi def nga seetaat le amoo loo su kuy jox lu dul baatu ganaar bi xanaa ba léegi maa xas ngeen laaj ne ko waa waxal ma ne lu moom mooy kilifa lu mooy borom kër gi borom kër nag amul lu dul baat ci këram moo tax mu jox ko baat kon nga xam ne yor baat metti ndax doo suur ñëpp mën nañoo suur waaye yow doo suur ndax baatu gënaa suurul kenn pour delloo ci li nga wax sànq ji jàmm yàlla na yàgg am na ñu ko bëggul nag waaye yàlla nañu fa nekk wallahi azim jamono yàqu na mais bu ñu gisee yi façon doxalin ku doon jiim war nga dellu gannaaw te jéemoo ci lu baax jàllale yàlla kenn mënu kaa sàkk kenn day ni dong la nga mer mën na métti waaye bu ñu dajee rek nga xam ne fii am na leneen lu xam ni bët mënu kaa gis wa ida qara'ta al-Qur'an fasta'id billahi min ash-shaytani rajim innahu laysa lahu sultanun ala alladhina amanu wa ala rabbihim yatawakkalun danoo judd ci waa kéeru wa ida qara'ta al-Qur'an ja'alna baynaka wa bayna alladhina la yu'minuna bil akhirati hijaban mastura, une barrière invisible. Hijaban mastura. Lu am solo la yàlla na sax bu doon bu nu toogee rek ngay wax lu baax ci ñun ñu mën ne li ñu toog a tax mais bis bu ne jàngi fédération bu ne nit ñi dañuy jëkkantoo ñëw wax ñu lu rafet la fee wallahi lancé noonu lañ ci yare xale yi ñu ngi Cheikh jaar na fi ci kaamil bi ñu ngi koy gërëm di ko ñaanal di gërëm njaboot bi ñu ngi nii toog adiya ñëm jóobee samay nijaay samay tànk njaboot gi yëpp mais kii na dugg ci programme fédération sa programme la pare naa ci pare naa ci ginnaaw ziar jàppal na jour bi te nag na sa ginnaaw na sa mbootu gën a yaatu ndax yeneen a ngi ñëw d'accord incha allah ceer na mbay ak yooyu yëpp ngi ci parce que mag ñi ginnaaw tooguñu xilaafa diine ji ñoo war a yor seeni bés te diine ji mooy fédération des daayira laay groupement central yii la sëy naa ma doon dénkoon sëñ Ablaye
sëñ Ablaye dénk la ko du ñu mën lu dul confirmer dama bëgg mu leer ci bopp nit ma bàyyi ak ñaar noonu dañuy abele rek boo amee or ba pare nekk na or ba pare fomp taxul bërëm nekk or waaye or moom bu nekkee or boo fompee day gën a briller jeex na jàppal loolu bis ni ci tey leneen ak leneen te déwén nag na ëppali dëgg yàlla ren ëpp na daaw mais déwén na ëppali parce que ñëpp dinañ xam ne ci sa programme te say baay ñoo la ko jox c'est très important waaw koy du yam ak yeneen ak yii ñëw nag dinañ waxtaan da nga préparé France jël da nga bëgg a ñëw na fly ala jàppale ñu waxoon naa ko daaw de daaw dama ne ala boo demee neen bàyyi ñun déwén bu ñëwul duma ñëw kon nag mbir maa ngi noonu soo fa ne xam nga ñàkk xam sa bopp bu weesuwul nga mat dugut looy mottaloo ko nun bàyyi lay jur nun ba pare lu nu doon ak lu nu doonul bàyyi lay jur noonu ba pare te lan leen bëggati kenn fekkoon si tànta rek ñu toog si fa day ñu doon loolu si jóotal boo génn bu doon mbedd mi sax booy sport sax léeg-léeg nit dogaare la suul fu ne jaar naa ko bu may sport mu jigi ma daw fa ne nag nit ñi xanaa bu ñu demee ba nga sol si jógin na xëj ci sama laa fa ñu war laa bàyyi te xam ne bëgg waxtu wii nii du sëriñ ma fekk fii ziar bàyyi njiit Thiaw yàlla boo ko ñàkk ma fekk fii ziar bàyyi njiit yàlla boo ko ñàkkati ab jël la moom ma ne ko moom ab jël la doon jël la moo tax yàlla nga milliardaire moo tax gis nga Macky Sall bu bëggee nguuram neex na la teral danaa ko wax na parce que yow tam yaa ngi laajee biir APR jàmbare jàmbale bu fa indi leneen lu dul jàmbari feew wallaay jàmbale jàmbale kii jàmbare ko bu fa indi leneen lu dul jàmbari feew jàmb ji nag yàlla gërëm nañu ñëpp sant nañu ñëpp ñaanal suñu nijaay yi ñaanal suñu tànn yeeg njaboot yi yëpp